yow Oustaz xasida de la semaine tey dañ ciy dalal kàngam gis ngeen lii ma yor nii fascicule yi ma yor nii mooy li nga xamante ne bind na ko ci maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy bi delloo njukkal la ko tuddee moom Baye Mbaye Diop delloo njukkal maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu waxal ko ci tàmbali ko ca la nga xamante ne moo di jaar-jaaram li ko dalee ca maam Ousmane ba ci sax dem ba ci ka nga xamante ne moo di Cheikh Omar Foutiyou Tall ak maam fa Wade Wele ak jaar-jaaram ba tey ji ñu mën ko tuddee maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy la ci kéemaan ga ci nekk leer gi ñëw tey ba ñëpp bu ñu ko tuddee ñëpp ne eskay mu defal ñu ci génnu tënk moom Baye Mbaye Diop pour wan leen rek xam-xam beeg yaatuwaay gi ak fonk gi mu fonk xadara bi fonk gi mu fonk maam Cheikh kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy mu bind ko nii def ko ay fascicule yu am solo yàgg na nag ba mu dalee bind xam naa dina ci ñëw léegi dinaa ko poser question bi naa ko wax lan moo ko inspiré ci wàllu taalif ak kañ la dala bind pour wan na leen ne bibliothèque yi ñu ngi ci biir kër yi ne pat laxatu waaw mais nag asfiya yi dañuy bëgg saa su nekk liñ naan ceeneer gu jolli ci lëndëm ku ko dëgmal du gëlëm ba tax na ceeneer googu la ñuy bëgg saa su nekk di koy xeeñtu ji ngir xool fu mu nekk ñu mën ko fësal ci jamono ji nga xamante ne lëndëm gaa ngi gën di kurus yaa nañ yàlla dolli sutura moom Serigne Baye Mbaye Diop mu fas yéene ñu cee ñëw ànd ceeg ñun premier fascicule baa ngi nii mu tuddee ko delloo njukkal Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu waaye am na beneen tonton Oustaz Pape Kane beneen fascicule bi mu ngi ko jagleel benn tawassul la ko def ci sunu borom jalla jalaaluhu wa zakamala mu tuddee ko ni xasida zikru nihmatillahi al amima gis nga ni nihmatullahi al alima amima gis nga ni mu ko tuddee nii noonu la ko bindee jagleel ko sunu borom nii nag ni mu ko defee nii ci maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy def ko nii ci sunu borom noonu la ko defee ci magi réew mi magi tarixa bi magi diine ji laay wax sax ci cadre général ndaxte noonu la ko defee ci yeneen këru diine yëpp ñenn ñi mu jël ci kilifa yu mag xam naa dinañ ci ñëw defal leen ci ay taalif defal leen ci seenu jaar-jaar mu mel ni yàgg na lool mu doon nag lu ñu war a gëstuwaat waaye tamit nafaraat ko ngir xamle ko askan wi Serigne Baye Mbaye Diop ñu dalal ko tey ci xasida tey dañoo choisir maam Cheikh Seydil Hadji Malick delloo njukkal bi kon bii nga xam ne moom mooy zikru ni'matillahi ala amima waaw moom daf ko def delloo ko njukkal sunu borom ndax li borom bi def te ñu war ko wax te mënuñu koo wax si cant ak lépp moom fu mu nu ko tënkal nga gis mu ni ala amima mooy tudd yàlla xéwalam yi nga xam ne xéwal yu mat la si ñun wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha buñ ko bëggee lim duñ ko matal waaye tamit mu jóge fa daan ne comme def naa ko si sunu borom ba pare waaw am na jàmbaar joo xam ni kooku nag bu ñu xamee li nu xam si tarixa bi moom bokk na si muy jàmbaar jooju ñuy wax maam Cheikh Seydil Hadji Malick mu xool tamit daan ne kon nag jaadu na moom it teraanga ji mu ñu indil ñu delloo ko si njukkal tey ñu war a waxtaanee delloo njukkal maam Cheikh Seydil Hadji Malick maam Cheikh Seydil Hadji Malick incha allah fascicule yaa yi nii dinaa ci ñëw léegi ci ku ci bëgg a am ak gën a xam li nga xamante ne moom la bind ci maam Maodo Serigne Baye Mbaye Diop ñu am mbégte lool tey dalal la ci xasida de la semaine d'abord da ngay bind lan moo la bind kan mooy Serigne Baye Mbaye Diop ci wàllu taalif loolu mooy sama première question. dafa am loo xam ne sañu guntee soogoogul ndax xasida bi ñun bind nañ ko waaye nag ñun itam kër jàmbur lan nekk mu kër Seex Alaaji Malick tey kenn nay bopp bi comme ni ko nim ma sa amee naka jekk mooy xalifa général li Tijaan mooy sëñ Babacar su fekkee ne tey dañoo bind ci Maodo kooku nag natt bala kon ka nga xam ne nii
mooy bopp dàtt ba nag kooku nag lan ciy jëkk a jéggulu te nuyu ko ci nag ndax itam nag lu ne am na bopp te bopp ba nag mooy ki nga xamee tey mooy xalifa général bi Tijaan ah sëñ Babacar Sy Mansour kon nag sama kàddu maa ngi ciy jéggulu ci sa tur xaside bii bu ma ci amee njuumte te di la ci siyaare itam ndax man wala dafa léem ni ko wax feeñ ndeysaan ndax kum man doon war ngaa wax ki nga doon waaye leen na am na ñun dañoo sopp Seex Alaaji Maalik ndeysaan te gis nga ñetti nit ñoo noppal adduna bi ndeysaan ñetti nit waaw ñetti nit ñan la ki sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du bañ benn julli déedéet moo tax fi ñu toll noonu laa xëri ci sopp mag ñi nga xam ni ñoo nekk Sénégal te sonne diine ji mu egsi fii sopp gi ma sopp yonent bi bind ci moom sallallahu alayhi wa sallam ci laa soppe magam ñii mu am ndeysaan ba kenn ku mënti doon du ma ko foyee du ma wax ci moom lu ma xamul lu dul rafet ma dellu nag sopp Seex Alaaji Maalik radiyallahu taala anhu moo tax ku mu jur sopp naa la bis bu set danaa def lim ci salaat faate jagleel ko jabootam ndeysaan ay nangami at daa nekk bay boo ma ne ëpp na fanweeri at kon képp ku mu jur rek sopp naa la yàlla dogal na nag Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Mansour mooy sama sëriñ waaye nag ku Maodo jur rek sopp naa la ndeysaan comme ni ma soppee Seex Alaaji Maalik ndeysaan ndax moom mënul am coomo déedéet mënul amit ku teddul déedéet bu ngeen dégloo xaside bii da ngeen xam ne xaside bii mook ak njabootam moom laa ko boole ni ma ko ci defi jël delloo njukkal noonu laay ci delloo njukkal ay njabootam ak i muqaddamam ndeysaan waaye nag comme njaboot yeeg muqaddam yëpp tey kenn lañu am mooy seen patron ci loolu mooy sëñ Mbay Si Mansour sëñ Mbay Si séddal nu ñëpp ndeysaan xalifa général Tijaan ndeysaan waaye xaside mi nag ñi ngi koy jëkk a may maam Maodo bu ala jab Maodo si Dabaax ndax yaakaar naa ne si kuul ne turandooy Maodo yi moo ci gën a mooy seen kilifa ba noppi ñi ko ca mag bëreetul de kon jéggi jël nañ nuyu tagg bii ñu kël gii nag maanaam cërale ko suñu baay suñu kilifa sëñ Maodo bu ala jab ndeysaan mu yóbbaale ci nag turandooy Seex Alaaji Maalik yëpp ñu di ci yéene nag maam Malick bu sëriñ Mansour Malick Si ci cofeelam ci turandoom ak cofeelam ci kër gi di ko mayit maam Maodo bu sëriñ si Ahmad Si Maktoum ak maam Maodo bu sëriñ Moussa Jamil waaw waaye di ko may maam Maodo yëpp nag ndeysaan di jéggulu nag kii nii bëgg a sóobu ndeysaan danaa ko wax sànq am na sax ay boo xam ni dama koy jëkke dama ko mujje waaye dama koy jëkke pour nag njuumte bi ci nekk itam ñu tellement comprendre ci loolu incha allah waaw mooy lan mooy lan dama ne ko
ak copte mooy sama way wi fel wu soobu ci géej labam nga leer na mboolem gox yu jaaraama ak copte mooy sama way wi fel wu soobu ci géej labam nga leer na ci mboolem gox yu jaaraama ah ko mel ne Seex Alaaji Maalik ak na mu tollu ak na sëtam ya toll ñii ma tudd fii rek kenn koo ci doon waxtaane yaakaar naa ne mën naa jeexal sa bëccëg ci sët yi waxuma ña leen jur waxuma ña ñu jur noonu la Maodo mel kon nag su may soobu ci moom fel laa soobu naa ci géej ne ñëpp nag xam ne so fel wi kat moom day lab waaye bu labee jàll na ko Allah loolu nag la sama baay ba waxoon ne bàyyi day sama papa doon net li benn mbokkam dafa ne ko damaa woo sama papa bu ma ñëw mu ne ko tey bàyyi kër gi ku nekk damaa bëgg a wax sa sikk mu ne ko luy sa sikk yow mën a dof mu ne lu waay déggati na ko neex lu waay dégg dina ko neex. waaw mais comme fellaa bu suubu ci géej ah bu ma labee it nañ xam ne rek moom kaw ko daf ma ko jar waaye labay am nag ndax Maodo moom noonu la toll cofeel rek na nag waaye lab moom am lam mooy am waaye lab ci Maodo nag jàll nanu su ko defee ñu ngi jéggulu nag bépp njuumte bu nu ci yàlla waaye waaw li ma dugal ci taalim nag la ci ëpp doole day mooy mag ñi ku ma ci gis ci tomb boo xam ne ña lay tagg xaw nañ caa waxaan nañ la ko ci taarix waaye wéyewuñ la ko wala sax ma dégg ci taarix boo xam ne nii dëggu la waaye nag bëgguma mu réer danaa ca jaale def ca way pour sàmm loola moo tax mag ñu bari ci réew mi defal naa leen ko ngir loolu ba nga ko dalee def yàgg na 88 nga dala taalif waaw ndax booba ñaar a tax ma def ko taalif ñaar mooy sëriñ Moustapha Sy dafa wax ne nañ ko gëstul ci mag ñi li ci des it ma gis benn mag bu ñuy def ci moom ay taalif te ma xam ne taalif bi ñu def ci mag ñi kii gënu cee jëkk maam Ngunta suñu maam ma def ci moom taalif moom laa jëkk a def taalif gannaaw bi nag def naa ci sëriñ Moustapha def naa ci sëriñ Cheikh sëñ Moustapha Sy bu sëñ si Ahmad Tijaan Sy Al Maktoum waaw def naa ci moom al murshidul am waaw murshidul am macha allah def naa ci sëriñ Cheikh Ahmad Tijaan Sy Al Maktoum Ahmad Tijaan Sy Maktoum juróom fukki way gannaaw bi ma continue ci loolu ama saxaloo way naa ko Ahmed saxaloo ndax moom itam jàmbaar la gannaaw bi itam way naa Cheikh Sidi Muxtaar parce que mbaaxam gi mu tuur ci adduna bi sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke waaw yamane tarixa yëpp suñu ko delloowul njukkal loolu bëgguma mosul macha allah moo tax way naa ko way yu rëy sax way sëñ Madické Seck waaye bi ma def ci maam rawaan ak Seex Alaaji Malik boo moom keroog ba ma koy boo paal xalifa bi ci boppam Sidi la sëñ Lamine wallahi moo ne ma sëñ Jóob yow xanaa dangaa fekk dund maam rawaan ak Seex Alaaji Malik ndeysaan te keroog sëñ Ousmane ngi nii di ma dégg la ilaha illallah sëñ Ousmane Ngom mooy xalifa bi dégg na maam ma rawaan moo wax ne ma sëñ Jóob fépp moo fekk sa xasida mi ngi ma yor bi may jaali ci sëñ Lamine moo daal di ma ci waxal ñaari baat ma xam ne lii kii mu wax dëgg la ci moom ndeysaan xasida boobu jéggi na dayo bi ma def ci maam rawaan juróom fukki way kon yàgg loolu moom maa ngi koy def ci mag ñi rek di def dama daan def naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ma koy ëpp na ñaar fukki at sallallahu alayhi wa sallam la ilaha illallah waaye itam
ñu ma ciy way rek yooyu laay ci seetlu waaye man su ma sañoon ay wax iti kese nag du ma ci fekkante damay fekk ruq boo xam ne kenn tuddu ko ba ci yonent bi sax dama ci tudd kenn tuddu ko yooyu laay seet macha allah way mag ñi la waaw maam Cheikh Sidi Hadj Malick tey moom la ñu tànn bëri na incha allah dinañu dugg ci weeru koor wax nga ci sehru ramadan ñu ngi ci jëm waaye tey dama tàmbalee maam Cheikh Sidi Hadj Malick tonton yaa ngi ko tàmbalee ci diggante waajuram ak maam Cheikh Omar Foutiyou Tall lan nga ko wax ذنبه ذنب عظيم فاغفري